salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëwaat ci seen beneen secret incha allah. Secret bi nag comme ni ngeen ko gisee nii lii ayatul kursi la alquranul karim la. mu nekk secret bu doy waar bu ñu leen bëgg a jox ci diggante boole ay nit moo xam ñu meroo la wala ñoo xamante ni dañoo bëggante am ñuy dox seen diggante, wala dafa am ñoo xamante ni dañuy noonoo wala dañuy yomb di meroo. lu mu ci mën a doon rek incha allahu rabbi, moo xam koy bëgganteet la nga bëgg mu gën laa fonk mu gën laa bëgg, moo xam koy liggéeyal la ci bureau nga bëgg mu gën laa jublu ngeen gën a nekk ci jàmm. loolu yëpp incha allahu rabbi secret bi da ciy dox. ana naka ngeen koy liggéeyee? da ngeen di bindi ayatul kursi yi ba mu jeex, ngeen ubbi miim yëpp, bu ko defee ngeen dugal tur yi nga xamante ni moom nga soxla ci suuf, yow sa tur ci kaw. ñi nga soxla ñëpp ñooy nekk ci suuf, yow nga tiim leen nga nekk ci kaw. bu ko defee ne da ngay wut nag, da ngay wut meewu nag ngay wut. bu ko defee nga sol ko ci gutt bi ba muy waaj a fees rek. bu ko defee nga jël téere bi dugal ci, bu ko defee nga tëj ko, nga dem ba ci peggu tefesu géej nga suul ko fa, wala nga suul ko foo xamante ni dafay tooy, day faral di tooy rek. incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla képp ku ko def bu meew mi waaye rek da ngeen nekk ci jàmm incha allah. dutu leen coow, dutu leen wax, te da ngeen bëggante, da ngeen soppante, te da ngeen yërmante. mu nekk lu wér a wér mu nekk secret bu am solo lool. jamono jii moom nit ñi léegi dañoo xaw a doy waar, waaw. moo tax nañu indi leen secret bi, képp koo xamante ni jëfandikoo ko rek incha allahu rabbi di nga gis li ñuy ci wax nii ci kàttanu yàlla.